mu faj aajaati. mu ngoog jërë ngeen jëf saa su nekk niñ koy defee ñëw jàkkaarloo kilifa gi nga xam ne macha allah su actualité amee dañ koy seet si waaye itam muy ci zahir ba ci baatin lépp macha allah yàlla da ko ci may tey nag li nga xam ne moom lañ ñëw seet si ko ci fas yéene cee waxtaan ak moom muy sortie bi nga xam ne Mia Guissé def na ko fan yi mu nekk sortie bu doy waar waaye itam li ñu ci gën a dolli ñu waxtaan ci mooy ñëpp xam nañ ne ñu ngi nii di dugg ci 8 mars bi wala mars bi sax laay wax di weer bi nga xam ne ñu ngi ko sargalee jigéen ñi waaye itam li nga xam ne jëm na ci wàllum jigéen ñu waxtaane ko tey ñu jël ci thème bu spécial muy ki nga xam ne moom mooy Mabo muy Mia Guissé macha allah mu nekk xale bu jigéen bu am jom bu am fulla waaye itam bu baax a baax sëñ bi ginnaaw biñ la waxee ci waxtaan bi ñu war a dugg dañ lay jox nga daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi day seetaan su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. aouzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xawnuka yaa muhinu wa bika nastahin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim di leen nuyu di leen dalal di leen wax ahlan wa sahlan. waaw macha allah mu ngi noonu cheikh bi Mia dafa nekk benn waykat boo xam ne macha allah dafa am courage de trop parce que depuis que mu tàqali kook Mabo ku newoon boroom këram dañ ko gis mu nekk koo xam ne à chaque fois day gën a jëm kanam mu wuute lool ak jigéen ñi xam ne bu ñu xasee jàggalu ko ak seen boroom kër dañuy bàyyandiku dañuy ñàkk jom léeg-léeg sax nga gis yu ñoo xam dañuy dugg ci naka sudul noonu jigéen goo xam ne amee na jom ni acte yi muy def kooku tey lan la ci lislaam wax ak ban conseil nga ci mën a ak ban analyse sax laay wax nga ci mën a def. waaw analyse bi ñu ci mën a def jigéen la doon na sëy am ak ku mu doon sëyal ay doom. tàqali koo am bu tàqali ko amee ndax sëy moom daganal na divorce bu divorce amee dafay gën waaye rafetal gi ci ñaari wet yëpp lu am solo la. ndax tey journaliste yi mën nañu laaj loo xam ne dañu bëgg émission bi ñuy def nit ñi gën ko seetaan wala mu dox. ba ñu dugal nit ki foo xam ne waru faa dugg wala laaj ko loo xam ne. bañ koy tontu day gën tontu ko. comme li nga wax nag femme la boo xam ne jàmbaar la ndax boo xoolee liggéey na sax ba ay jamono daan nañ ko gis du nekk loo xam ne dana ko apporter dara mu jaay ko loolu yëpp ku jàmbaar moo koy def. te tam gis nañ ne kam doon sëyal tam jëm na la mu mën. duñ si kenn nag si ñoom ñaar ndax sëy moom dagan na fase dagan na. sëy dagan tas dagan na li ñu koy dénk daal fexe ba ci côté communication na moytandiku bañ koo ndax tàqali ko bu amee rek ànd mën na amaat. ala kulli xaalin. tàqali ko bu amee rek. ànd mën na amaat. ba pare itam. ki la jural ay doom kooku. mënoo koo bañ. ndax ki njëkk ci yow nga njëkk seeg moom. ngeen sëy ay ati at. mënootoo koo bañ ak keneen ku mën di sëylati ci àddunaam. kooku mu tàqali kon moo koy gënal. ba tax na ñu ngi invité dañ ko bañ a dugal ci lu ñu koy xeebee. ak it ku ci mën daal lu mu koy conseillé na ko gën a soññu ci nit ñi booy door a tas. li ñu lay gën a wax mooy yaa ngi door a dund. lu neex am liberté. yaa ngi door a am liberté yaa ngi fël falaaleeg. instant bi yaa ngi mel lu la neex boo la neexee maanaam sëy dee tardel jigéen. waaw da nga cee yéex a génn instant bi am nga succès. léegi nag loolu noonu. day dama dem ba day perte repère am day ki mu doonoon dëggantaan dañ koy dugal ci beneen
dañ koy dugal ci beneen aspect boo xam ne départ bi mën na perte repère te jigéen moom ak lu mën a am sëy dafa ëpp valeur ñàkk sëy surtout milieu bi mu nekk milieu showbiz yàqu ci mu gën a yomb defaru ci te comme instant bi mu ngi door divorcé nit dañ koy yërëm dañ koy indil soutien boo xam ne danaan moom kon ki mu doon sëyal moo ko tàddeeloon mais est-ce que tam gisuñu loolu parce que gis nañ ne boobu ba léegi mu ngi avancé gis nañ grand succès bi nga xam ne def na ko moom ak Wally Seck est-ce que aussi tamit li nga wax mënuñu ko ci xaar ay xarit yu bon war ko ne ko lii mooy sa jàmm waroo delluwaat ci sëy wala lu ni mel tey côté boobu it boo koy doon jox conseil ci ñi nga xam ne ñoo ñari ñëw pour influencer ko gëmloo ko ne sëy da koy tardel ñooñu tamit loo leen di wax. waaw man ki ma gis ne moom xam naa ne ak yar moom mooy jiitu. am na loo xam ne bu la ko yaree rek lu bëree bëri ci sa àdduna di nga ci mucc benn di nga am kilifa di nga am repère bu baax ba influence mënul ñàkk waaye bu ñëwee li lay jéem a influencer doo leen topp ci loolu instant bi nag ñëpp a ngi koy merle ndax jigéen ñi dañ naan comme ni mu génne sëy bi ak li ñu dégg kon dañ koy apporter soutien dañ koy yërëm bu doon way lu neexul sax instant bi ñëpp danañ ko seetaan ndax yërëm buñ ko yërëm kon moom na xam boppam na xam boppam bañ dugg ci piège yi nga xamante ne moom ci kanamam ay piège yu bëri ay ndëgg sërëx yu bëri am na yoo xam ne mën na ci dugg na ko moytandiku bañ a wax loo xam ne wala bañ a jëf loo xam ne surtout côté solu tam na xoolaat tam solu bi waaw parce que bu fekkee dafa divorcé ci colom da nga see sentir ne warewul def du solo noonu waaw xam nga loolu yëpp ñu koy wax ndax ñun dañuy suivre actualité dañuy déglu dañuy lire ay commentaires kon bu ñu waxee loolu rek am na lu ñu gis ba tax ñu wax ko na fexe daal ba gën a góorgóorlu ci habillement bi ndax am na ay doom te tam divorce bu amee rek am na lu bëree bëri bët bu ñu xoolee ci divorcé waaw macha allah jërëjëf moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati